run hard, they go. Take it right. Dore mu degu ñu dekkon di suxat ba tay dara kepp ñu tarbi yu gëstu ba xam ko di ko def bacc mu leer leer nañu kafuñ leer leer nañu kafuñ way xaar bi da yag yagon na torop ci gaay ko gëm taxawon di pouss te mu suñu toxi ñu doxé sen carte mu metti te téwul ñu atan ñu mëna na dox ci yoon bi di gëm te téwul ñu ag fa ñu jëm ndax yéna ci tek sen bakkan fi ñepp ngi laaj wata kel du dess da jot na gal sen bi jot ci yak bé ségem ku ñëmé dañ la dé way lo dégg ganaw na dé la fi ndel li ñu kala ci brain mé ko kil fit na doomu ya ndé la no flak di bélo ci timbi boy dañuy défendre attaqué zed carré libéré techniquement yak bit bi gër ko mike attaquant bi boy tudo yak bibi rotu way yi bokul ñu ngi juké ci sa dexu lèr yi kon jëlaw na xel yi da assalamu alaykum gaay nga xamanteni yene super instant bi ni d'ouest tv zed carré ngay am boyu mbedd from tubab jëlaw from jëlaw am gëna xam from kiling japs kingdom tekel crew ma crew wa represent nigga yeah tay dama ñewon pour may len quelques bagages rek ben interview ak sama gaay wa d'ouest tv ya mu gëna know let's do it you go nego manu ñu don xaar nego mana tu ñu don tour deug bi elhadji abdou aziz 6 ha elhadji abdou aziz 6 nego boy ja boy tu bul hadi dana ba yeah zed carré bi mu ngi joggé ci en fait on a voulu faire quelque chose ci tour bi manam génné suñu tour génné o walé au moins ben philosophie bo xamantene mi ngi ci biir ñu def ñaari zed au carré zed ben bi pour un peu wax ziz aziz comme que ziza lañu gaay doon woyé ñu def zed benen zed bi moy deug moy muju té entre zed tour bi aziz ala ak aba zed moy deug mo jitu moy muju deug mo jitu moy muju aziz bi yalla la zed bi moy jambi donc entre yalla ak jambi deug rek mo fa jek mo fay muju ci lolou lañ bëggoon jema wax fofu nonu zed carré boyu mbedd deug moy muju ci deug lañuy jekke ci lañuy muju quoi popelegi di bouge yo fi ñepp ngi tëmb bop li bi di huu boy mbedd c'est juste pour un peu comme ci musique biñu def biñu biñu tan def ko lof ko mu nekk suñu xol moy musique rap gaay lañ fa ro wax rap musique bu mbedd la té ñun ci mbedd lañ découvrir li nga xamantene moy hip hop donc on s'est dit pour mandargal lolu ci suñu tour mu fenc ñu jël boyu mbedd bi d'autant plus que ci mbedd bi lañuy dem ci mbedd bi lañuy jàngé rap ci lañuy fa lañ xamé rap fa lañuy défé rap du coup ñu jëma jël lolu dakan talé ko suñu bop quoi boyu mbedd bi manatu ñu don xaar nago ma zed carré boy xol mi ngi commencé carrière musicale am ay 2009 2010 quoi si lañ commencé si lañ débuté quoi di def ndank ndank ak suñu grand yi afterlife ak jeudu mike ak geur ko mike ñu bokku afterlife crew la bo xamantene yagone existé donc bi jeudu mike mo fu mujjon nek après bi yenen membre bi ñi démé ma fekk len fa mo geur ke mike ci la dem commencé intégrer crew bi ñu commencé di ci def ay 2009 2010 la quoi fa lañ commencé di def ba 2012 ci lañ genn afterlife mëna geur ke mike ci lañ def tekel crew waaw ñu nekk ci tekel crew ba 2019 bi ci la commencé di def z carré en même temps di téwal crew bi quoi waaw soit bi ci hip hop rap c'est juste que dañ commencé di def danse quoi lañ ñëk commencé di def ay 2003 je me rappelle période bobu ñoy ñon def sem 2 nek ay tout temps quand di suñu grand ñom jeudu mike gaay comment initier fi won rap jeudu mike ak mo initier fi danse break dance quoi si lañ commencé won di def jang ba di deglu walé en même temps hip hop canabi après 2007 ci la commencé carrément di deglu rap galsen après ci lama virus bi dugg quoi ci lama neex parce que donna yek di fetchal gaay après affaire yoy di and ak gaay ba virus bi dugg la après moy lolou mëno ci dara da ngay ñu jëm dem quoi def comme gaay represent yam bi na fi ndel di ñu kala ci brain mais ko kil fit na doomu ya ndela neuf lak di bero ci timbi boy dañuy def lolou bo xolé sax moy question bi nga xamantene ni day ñew lu bari parce que buñu gisé ay gaay don and manam crew ba ben jour ñuy gis kenn ki rek ay question yu bari day poser ou quoi ndax crew bi dafa am problème gaay crew bi dafa tass wala yoy mais crew bi musul tass quoi juste que dañ don and di def ay affaire ba ben moment bi
sama partenaire bi geur ko Mike ma diko shout out dale diko nuyu au passage ye mu am ben projet bo xamantene ci la nek diko dawal après bañ waxtane suñu bir tekel crew ñu jugé nécessaire say ñu baye ko mu dérouler am après man ma continuer di def sama musique def en même temps di téwalale crew bi quoi parce que bo xolé décision yu bari ñu jël ci lumay def dañ koy waxtane crew ba paré après diko jogo handle quoi boy ja boy tubul hadidana ba boy ja manke won nañ moye mais juste xamone nañ né lolu moy comme comme moy finalité bi ci artiste bo xamanteni bëgg na def carrière bo xamanteni né amna longévité fi ngay mujjé moy ay live ci ngay ay live ngay mujjé donc ñun ñu né pourquoi pas ñu débuter live bu ñu démé concert pourquoi pas ñu tek beat bi di live di jox gaay brut bi di génné potentiel génné énergie bi mo gën ñu nekk fi di playback xama boudé lool rek yombuna man nga def sound génn ko gaay ñu koy get sen galé amatul sens bo démé wara génné énergie niko gaay di waxé muyé la mayo ñu né pourquoi pas ñu tek beat bi diko ci tek diko ci handle té bañ ko défé gis nañ jëriñ bi quoi gis nañ jëriñ bi parce que dalay motiver dalay forcer ci ngay répéter chaque instant da ngay répéter pour baña perdre la main quoi ci konna bu lënd lé tek ci selaw ne hew dé du renté du daw depuis bañuy commencer tekel crew mëna gër ko Mike dañ def 2 ans commencer di def ay concours quoi parce que jonne nañ participer ci ben Oscar bu gaay organisé won fi aussi 2015-2016 jot nañ def waxi wuru challenge ben compétition bo xamantene ten bi international moko don organisé au niveau de Thiaray pour underground yi jot nañ def bobu deux éditions ñu ko participer yeb dañ man ba final mais mu ñuko jël quoi yeah en même temps ñu dem Dakar Sunday Saifa don nañ dem Saifa yi di xol luñ fa mëna am affaire yoyu fuñ dégg concours rek dañuy dem postuler waaw concours yoyu lañ jotta def ba récemment biñu jotta jël ni ak top 5 biñu bok ni bëgg ko jël aussi ak déjà flow bi nga xamanteni ni demb le affaire yi wacc gaay sélectionné ñu wara dem aussi dem handle fofu wone wat aussi né mën nañ rap comme gaay lañ koy défé mën nañ aussi lo xamanteni gaay mënu ñu ko lek ma chakour nega boy back tell me my parce que concours mom expérience la bo xamanteni ni waaw dang fay jang dalay forger day def ci yow quoi motax ñun musuñu ko négliger dañuy bëgg à chaque instant diko dem tenter ok sama gaay waaw lool mo nekkon première partie bi juste pour def ben rappel waale gaay un peu kan moy Z carré fi mu jotta jaar parcours bi tekel crew expliquer waale legui ngeen tek fofu sen baram ñu dem am luñu coté ñew ci deuxième partie bi pull up ko tiak tiak yaama gëna naw 114 baby Techno, they will know, yeah. Parque 5 mo xew, yeung laale jamono. Parque 5 mo xew mo yeung laale jamono. Bo xamul lu muy laaj, kay ma wax la luñ ci def. Parque 5 mo xew, yeung laale jamono. Parque 5 mo xew mo yeung laale jamono. Yow bo xamul lu muy laaj, kay ma wax la luñ ci def. Parque 5 mo xew, yeung laale jamono. Parque 5 mo xew mo yeung laale jamono. Ok sama gaay ñu ñëwaat biñu jëlé air ba paré xaw doxantu ko ci ay zagab ñu ñëwaat ci deuxième partie bi pull up ko yow da ma gëna no bu muccu ayps park série 5 nexate ji hen ci goor ba ji gën rafet lo concours bi en fait moy spark open mic challenge édition 2020 bi la bi mo nekkon numéro 5 bi quoi oh déjà techno dañuy faral bu ñuy gën ben spark dañ koy accompagner ak ben concours de rap mom lañuy tuddé Spark Open Mic Challenge ren tardivement sax la yek né affaire mu ngi daw à travers Doujap si la ko yégué bam mako tégalé après ci la dem ci page techno bi Facebook après dem xol publication bi ni nga wara def yépp ba bok ci concours bi il s'agissait de nga cliquer ci ben lien bu lay won caractéristiques téléphone bi Spark 5 bi donc ma cliquer ci lien bi dem xol caractéristiques yi def ben freestyle bo xamantene moy de 2 minutes lay nek quoi mo xam ya xam dang kay record wala nga def ko directement donc ñu jëm def ben gaay bobu moy pré-sélection bi quoi pour gaay xamantene ñoo wara disputer compétition bi techno they will know yeah Parque 5 mo xew yeung laale jamono
park seng mo xew mo yeungalale jamono bo xamul lu muy laaj kay ma wax la luñ ci def park seng mo xew yeungalale jamono yabe beaucoup d'artistes yo xamantene jotone nañ postuler jotone nañ def sen candidature ñu genn 15 yo xamantene ño waron def compétition bi bañ jëlé 15 yi après si lañu avant lolu da nga waron am ay like quoi fallait inviter ñi nga xamanteni ñoy lay suivre say copains say amis ñi nga xamanteni ni dañu bëgg li ngay def ñu dem suivre aimer ce freestyle pour japp ci affaire yoy nonu ci lañ jël 15 yi après biñu jëlé 15 yi ci lañ def ben ubi ben plateforme bo xamanteni fa la vote yi doon nek da ngay duggal sa numéro de téléphone inscrire créer mot de passe après nga cosé nim artiste bi ngay voter après voter après mu jeex quoi après gaay en même temps jury bi ñoy ñew xolalé en même temps li nga am ci ay vote ñu xolalé aussi sound bi nga def ci final bi parce que dañu waron def benen sound pour final bi biñ défé pré-sélection bi dañ défaat benen 15 yi dañ def ko ci nek dafa def benen sound def ko freestyle après ñu envoyer len ko lolou lañ doon juger ak vote yi nga xamanteni ni ci plateforme techno bi la won quoi fi dañ lay garantie len doto ko na mati wolu ko wutit ko gaaw mu def techno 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 they will know ya yeah. Spark 5 mo xew yeungalale jamono Spark 5 mo xew mo yeungalale jamono yow bo xamul lu muy laaj kay ma wax la liñ ci def Spark 5 mo xew yeungalale jamono Spark 5 mo xew mo yeungalale jamono techno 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 they will know ya yeah. Park 5 mo xew yeungalale jamono Park 5 mo xew mo yeungalale jamono bo xamul lu muy laaj kay ma wax la luñ ci def Park 5 mo xew yeungalale jamono Park 5 mo xew mo yeungalale jamono yow bo xamul lu muy laaj kay ma wax la luñ ci def Park 5 mo xew yeungalale jamono ben ki la won prime la bo xamantene mom ngay jëm ben cadeau la bo xamantene dang ko waron jël ak aussi ñom dañuy prévoir aller buñu def ay festivité wala buñu defaat benen promotion dañuy faral di invité walé gaay yi nga xamanteni ñoom gënoon ci concours bi après dañ leen di yobalé ñu accompagner walé leen quoi ñu défaal promo bi en même temps amalé fa visibilité affaire yoy fi dañ lay garantie leen doto ko na mati wolu ko wutit ko gaaw non non actuellement non mais ñu ngi jot ay label yo xamanteni ñuy contacter pour ñu signer légui dañu nekk ci di xol waxtaan ak staff bi yépp wa hip hop gars mi ngi avancer côté musique ma gis ne gars ñu ngi avancer sen musique gars ngi def ay son yo xamantene ni franchement amna niveau pour def concurrence bi à l'international affaire yoy té gars ci lolou lañuy aspirer di def mais juste blocage bi fenn lay nek moy que juste un peu ay quelques têtes rek ñoo ci profito à l'instant ni comme xama juste ben lo rek moy jot ci li nga xamantene ni moy ferñent yi li nga xamantene ni moy revenu mais espérons que dina gëna mag quoi dina gëna nek industrie en tant que tel dawal wuti ko gaaw bla fek trop tard je pense que parents yi au début lañ doon xaw di bañ parce que duñu xam lan la quoi exactly duñu xam lan la légui du fur à mesure ngay dem da ngay gëna dañ leen di gëna xamal aussi ñu xamné aussi ñom liñ bëgg ci yow aussi dang kay def en même temps li nga xamantene ni mom nga bëgg tamit buñ la ci comprendre après ngeen dem ci quoi à l'instant ni waaw ñom xam nañ né yaangi def rap mais lu bari ci luñuy dugg duñ ko xam quoi après rek lañuy gis né waaw ki mi doon def li après ñu door xamné ah franchement ki mi def li après ñu dem quoi leer na ñun kafuñ way xaar bi da yag yagon na torop ci gaay ko ci liñu gëna nek moy préparer suñu bop ci concours yi nga xamantene ni jot nañ ci bokku bu wesso bi nga xamantene ni jël nañ ko moy Spark Open Mic Challenge bi bokku nañ ci top 5 bi nga xamantene ni mom la DJ Mbeuss di def ak wa Africa Culture Urbaine en même temps bokku nañ flow bi gaay defé sen sélection yi bokku nañ ci 100 artistes yi nga xamantene ni ñoo wara disputer flow wa instant bi ni ci lolu lañu nek di défalé ben appel pour gaay nga xamantene ni ñoy suivre Z carré diko wax wa jalaaw ñep ñu ñew ñu def ben ñu gëna rassembler moyens yi xam jëma jappalé sen dom ci ñu dem flow pull up ko indi ndam li gaay pour bégué quoi manu ñu doon xaar nago
mano tu ñu don xaar nga conseil bi boy am juste day nek gëné nit ki mom loy def juste dang koy gëstu dang koy xam grand bu mu nekké sa xol ba paré da ngay jëm di ci gosti di ci investiru everyday nga ci nek parce que rap mo xam mo nek lo xamantene ni boko xawé négliger du wax négliger sax bo xawé xama di jël ay pause di def affaire yoy affaire da la fi bay quoi parce que affaire bi du jour au lendemain lay dox quoi day dox à chaque instant day dox donc li ngay def moy nek ci adapté wa style de musique yi xamantene ni mom la gars di créer en même temps ngay jëm créer li nga xamantene ni mo nek ci yow nga indi ko imposer ko jëm chaque instant nga ci nek di bindu bul xadi bul affaire yi moy ñëwal bopam après ngay jëm créer di tek say bagage après di nga gaay dinañ la dégg quoi dinañ la dégg bari touré waré fi daj dinaw le di daj ak fi kenn dul aaji xolé bi tej le sax fi di daj yeah Douest TV gaay dem len Douest TV YouTube ngeen abonné wu chaîne la bo xamantene ni ñu ngi relay actualité yi nga xamantene ñu ngi nekk ci dëkk bi ñu ngi en même temps défa les promotion artistes yi nga xamantene ño nekk ci town bi yeah dem len ngeen buzz like buzz ngeen abonné wu en même temps bëchalé ci cloche bi di jot notification yi dafa leer sama gars texte sa lew ne hew de durante du daw ji kagn la fi ben vidéo ke wa ke suñ koy tek dañuy wax kené ñël ben bi akatar yon be guddon yakamti wuñ doxé ni kakatar falé ñu xarelu tollu ni uxu tak ba dar songu brand break mom guddi ba fa jar falé ñu dëkk ci pour man gëné li né ci hëti ni gëzi sip xalaat yu dul jeex effort yi yag tax ñu dëkke nek di jëlé risque ngëm lañ doon démé ñortu bu nas yakar bu yaatu metti do ko yek soko ñëmé wékul ci nguuru godkar du xewi di soppi la ba yaatu yene yaang fi tok musuñ ci jokk neve ñun jihar ko mo ñu war même buñ ci déda lon yeah né ci yoon bi di move bëgg jéggi sirat bla may déyeur mandé goto may ouf lu teug tass waxal ñima bëgg tul même sama jëm bes dina tagok sama roue délu ci souf da ngeena satanique fowé sen xel seitané yakatan sen iman rak ngeen doon wër ma may len katani it man faiseur de projet flop ngeen may lakkatu it mana living change chour déglul syncope vibe budul deñ sa your jaré say nopp ndéngéñ sa your day clean wutek mur bi ngay sen chour living change chour déglul syncope vibe budul deñ sa your jaré ci nopp ndéngéñ sa your day clean wutek mur bi ngay sen chour manu ñu doon xaar dégg.